Macky Sall waaw dama lay wax mën naa laa waatal ci yàlla billaahi wal quraanil asiim billaahi lesi Macky Sall 2024 waaw 2024 waaw bu jotee waaw dootu nekk président Sénégal jeexal na day wàcc barke alquraanul karim loolu ni ma leere waaw léerewu ma ne micro Walfadjri laa tiim ñii di wax bu ko leerut na ko leer yàlla na ma dégg nag bu ma gëmee li ma ko wax mooy dëgg bu ma gëmut billaahi barke sëñ Touba waaw Macky Sall 2024 du nekkaat président Sénégal day wàcc Macky Sall waaw dama lay wax mën naa la waatal ci yàlla billaahi wal quraanil asiim billaahi lesi Macky Sall 2024 waaw 2024 waaw bu jotee waaw duut nekk président Sénégal jeexal na day wàcc barke alxuraanul karim loolu ni ma leere waaw léeréwu ma ne mi ko Walfadjri laa tiim ñi di wax loolu leerul na ko leer yàlla na ma dégg nag bu ma gëmee li ma ko wax mooy dëgg bu ma gëmul billaahi barke sëñ Tuuba Macky Sall 2024 du nekk président Sénégal day wàcc